man amel naa leen sant mbooloo mi ne leen bu kenn ñëw ci man di kalaame wala ngay wax dara te da ngaa wax ak Abdou Aziz soo waxee ak Abdou Aziz lu ma jar a wax rek Abdou Aziz dana ma ko wax te booba ba nëgëni ci loolu ngeen di dox te gisoon nañ ne lu jiitu loolu nit ñi dañ daan ñëw kenn ku ne di wax fu ne waaye jaar fa di wax te gis nañ ne loolu mu amatul saafara woon ñëpp bokk genn jubbu sëriñ bi ñëpp bokk kenn ku ñuy xool ñëpp bokk yéene lu ci waaye yéene bopp moom la yéene morom te loolu nga leen sant sëriñ bi nag nee na loolu bég na ci te mi ngi leen ciy sant te mi ngi leen ciy gërëm ndax bépp sàmm bu mën ci doon bu nekk boo sañoon la ngay sàmm dañuy ànd doo waaye duñ féewaloo waaye bépp sàmm bi yeebi sa jur yóbbu ci àll ba jur ga féewaloo buñ féewaloo dañuy ruur te bu ñu ruuree danañ la sonal te sëñ Abdou Karim bu sañoon lépp lu muy sàmmal sëñ Abdou Aziz dara du ko ruur lépp dañuy ànd rek ba mu jébbal ko borom ki ko sàmmloo ndax moom mooy pasteur bi mooy sàmm bi mooy sàmm lépp bi sëñ Abdou Aziz sëñ Abdou Karim a koy sàmm kon nag mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal seen liggéey bii nee na yàlla na ngeen ko yàgg liggéey yàlla na ngeen ko yàgg indi yàgg koy fekk nee na benn fepp mu ci nekk ci suukar si ñu jox ko nit ci koor gi li ci suñu borom diggee ci tuyaaba nee na yàlla na ngeen dajeek moom ci barke Seexul Xadiim ni ko jëwriñ waxe léegi sëñ bi néew leen dem leen ngeen dajaleel ma suukar su koor néew leen dem leen ngeen wutali ma tàndal mbooloo mi daayira bi seen bopp ñoo xool seen diggante ak sëriñ bi xam ne lii jekk na te rafet na te buñ ko joxee sëriñ bi mu jox ko jaami yàlla yi ñoom ñu koy dajale ci seen coobare di ko indi sëriñ bi kon loolu mooy jëf ji nga xam ne jëf bu am solo la kon sëñ bi mi ngi leen ciy sant mi ngi leen ciy gërëm te mi ngi leen di ñaanal fépp fu ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg yàlla na leen yàlla gàttu ak i xéewal ci barkeb sëñ Abdou Aziz barke si Abdou Karim barkeb sëñ Baara suñu borom gàttandu leen noppal seen njaboot ñu génn nit yàlla na leen yàlla may ay xéewal comme ni ko sëñ Abdou waxee ñu amee këyit am ay xéewal yu yaatu ba mën a ñibbi si waat fekk fi njaboot ñi fi nekkit sëñ bi nga ñaanal leen suñ borom may leen ay xéewal yu yaatu ba dun ñi nga xam ne bi ñoo dem ci barkeb sëñ Abdou Aziz Mbacke ndax suñ borom mën na ko te am na ko te yow juboo nga ak sa borom kon nag sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax di sant mbooloo bi yëpp di leen gërëm ci barke kàddu sëñ Abdou Karim liñ ci dolliwaat lépp genn kàddu lañ koy def muy demee sëriñ bi dangaa ñu joxoon ndigal sëñ Jiili nii moo ñëwoon laajoon ndigal ngir ñu amal sëñ Abdou Aziz bis bi ñu doon amal di ko def muy journée culturelle bi boobaak léegi mat na ñetti at mat na ko bi sëriñ bi ñëwee di ci yeesluwaat mu yeeslu ndigal li nga joxe ci ndigal ñu ànd ca loolee di ca dox ak sëñ Abdourahmane mi ngi nii sarak ak mboolem njaboot gépp ak seeni mag ñi ngi koy dox ba suñu borom dogal na ne fuñ ci toll nag wax nañ la ko gaaw bii ñu jëm bu dellu see mooy doon bis bi loolu moo waraloon tey bi waa daayira bi waree dajee ma ne nañ woo njaboot gi ñu ñëw ñu dajee ci teewaayu sëriñ bi ñu gën a soññiwaat mbooloo mi ngir ñu waajal bis bi ak nuñ cay demee loolu rek moo sabab bi ñoom it ñi ngi sant nag mbooloo mi wuy si yëpp ñu wuy si wuti ku wuy si woon tey demit na nga ko yóbbaale ne insha allahu rabbi ñu ngi ci waajtaayu dem ci bis sëñ Abdou Aziz buñ sañoon nag bis bi mbooloo mépp képp ku yaakaar sëñ Abdou Aziz mbégam di sa mbég da nga fekk sëñ bi Dakar da nga ñëw ca 6 heures ndax benn bëccëg rek la ndax kenn ku nekk bis yan fay def bari na waaye kenn ku nekk boo koy waaj sax njaboot ngay waajee kuy waaj ku ne la nga am ngay waaje sëñ Abdou Karim njabootu sëñ Abdou Aziz moo xam muy néegu ndey moo xam muy néegu baay moo xam ay dongaam ñooñu rek la am kon bu sëñ bi teewee buñ sañoon njaboot gépp ay teew ñi ngi soññi ñëpp di wooñ ñëpp te bëgg ñëpp jàpp ci ñu fexe ba nu ñuy demee ni ñuy demee nag insha allahu rabbi danañ jàppaat beneen bis muy altine jiinu jëm kër sëñ Baara lañ koy dajee fa waxtaan wu yaatu woo xamante ni bëgg nañ bu boobaa ñu xam ne paas bi nangam la nangam nit yi ñoo bëgg a dem képp ku bëgg a dem nga bind nangam nit ñi ñoo war a dem bëgg a dem ca jéem ca journée culturelle sëñ Abdou Aziz ku bëgg a bindu ñu bind la ñu xam ne oto yi nangam la ña cay taxaw ñu dénk leen ko ñooñu dox ci loolu ñooñu dox ci jotoon nañ ko wax sëñ Balla Ndiaye ne ko nañ ci taxaw ci loolu waaye dañ ne woon nañ bàyyi bu tey weesoo ñu taxaw ci loolu ñu fexe nit ñëpp ñu ku bëgg a dem nga bind ñu bind la xam ne paas yi nangam lay doon wut ay oto yóbbu nit ñi ci jàmm Mbàkke yóbbu leen ñu fekk la fa nga ñaanal leen ñu dellu si waat ci jàmm
kon nag mbooloo yi nga xam ne yéen itam ñu wuy sëñ daa ngi leen di sant yéen ñu ngi leen di gërëm soxna Ami sëñ bi sant na leen seen taxawaay rafet bi ñoom nag jot dañ fee dajale téeméeri junni ak juróomi junni ñoom sëñ Abdou mbooloo mi jot nañu barkeeloo ko ñoom li fi jotagoon a teew soxna yi ñu dajale ko ci taalibe yi soxna ji doon ko d'accord di ko dajale téeméeri junni la ak juróom téeméeri la ñuy jote gën a jébbali ngir liggéey bi mu dem ci liggéey bi leneen lu fi ñëwaat nag ku joxe gu woon na nga fexe joxe sa barkeelu xeebaluñ kenn leen na dañ ne woon lu tàmbalee junni ba lu waay am lu waay amit ñu defal la ko lu fi dajee waat bu soobee sañu day si Mbàkke dana ci dem ndax li ñu bëgg daal Mbàkke mooy bis ba taaru liñ ci jubloo wax nañ ne sëñ Abdou Aziz 1914 la gane jamono ba 1990 toog na ci xilaaf ak sëñ Abdou sëñ Baara fanweeri at ak juróom-ñett lu ne defal na ko sëñ Baara 1990 boo doon xool tey gone yii ñi ko ci fekke bariwul ñi ko fi fekke tuuti lañ mbaa ñu baree bari mënuñ caa nettali dara lam fi doon dund nag ci jamono loolee lañ bëgg xamal àdduna ñu xam ne sëñ Abdou Aziz nii la dunde woon ci jamono lii la fi doon def lii la defal maamam Serigne Touba lii la def ci diine l'islam dëkk yi moo ko sanc teen yi moo ko bënn tool yi moo ko gor yii moo ko bay njaboot yi moo leen taxaw ñii moo taxawul seeni waajur seeni kër bañ taxawale kër ba ami njaboot loolee lañ bëgg xamal àdduna ginnaaw bi ñu ci amee sa ndigal fas yéene bind ab téere ci moom fas yéene boo taxawal fondation boo xam ne lépp lu si bàyyi woon fondation bi da koy say di jàngal nit ñi liggéey at bu jot ñu dem ci benn dëkkam def ko loo xamante ni boo ko ñëwee sa xol dana seen xam ne lii ñoo ko defal seen ci dëkk te fas ko yéene ànd ak njaboot gépp fas yéene def document dem yaa ngi sax ci liggéey li dima liggéey nga jàpp ne fooy am ci rajo kon nag loolu la beneen bi ci topp itam mooy si ñëpp bi noonu ma ko waxee rek sedd na suñu xol loolu am mbooloo bu fekk yàlla dogal na ñu ànd li jiitu seen ànd mooy dimbalante te yàlla rek tax kenn ku nekk itam la mu yéene bopp mu yéene ko moom loolu bi salaam sam dafa laa yóbbu na ko xattaa yu xibbul axihi maa yu xibbul nafsihi kenn ci yéen du gëm yàlla ndara lam bëggal bopp daf ko bëggal morom bu mel ne bu yàlla dogalee ngeen nekk ci loolu rek amaana lépp loo xamante ni mooy seen bëgg-bëgg ngeen xam ko may na see rafet jox ko bu baax a baax kon yàlla Sëriñ Tuubaa faj seen aju soxna itam comme ni ko seen xaaj waxee rek ay jàmbaar dañu aju ci lool waaye lépp lu ñu defi dem suñu jëmb yi ñu wax ñu def ki nga xamante ni itam yàlla boole woon ak ñoom ñu xaman ko daan bokk ak ñoom liggéey incha allah daal moo tax yàlla nag li wax ci alxuraan kulli amal fa si yàlla laa amaana ko booleen loo xamante ni doomu aadama ñu ko defaat maa ngi jàkkaarloo ak moom kon yàlla gën mu ngénul lépp lu ngeen xamante ni yéen ngeen ko te am ko di ko def rek da nga xam ne itam suñu borom xam ne lépp te itam daal leen fay incha allah rabbi ñu jëm Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñu jëm Cheikh Abdou Aziz Bara kon nag yàlla doole yëpp xew na yàlla doole sàmm yàlla doole musal lépp loo xam ne lu ñu ragal la lépp loo xam ne lu ñu bëgg dem suñu borom kàttan ñu defal ñu ko ba am ci lu kaw yi def barke Cheikh Mouhamadou Lamine bis bii nga xam ne ci moom la Cheikh Abdou Khadir taxawal tey ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom ñu jóg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi booleen loo xamante ñu koy sàkk du ko ci bëgg itam suñu borom defal ñu ba am ci lu kaw yi jot dem ci Cheikh Mouhamadou Bara barke Cheikh Abdou Aziz Bara Cheikh Abdou Karim mii nga xamante ni mooy suñu buntu Serigne Touba suñu borom yàgg ko fi loolu dama ànd ak booleen naal yoo xamante ni dem ay magam naalal nañ ko ngir liggéey bu Cheikh Abdou Aziz Bara suñu borom kàtt nañ ko am ci lu kaw yi jot am nañ njort lu rafet lool ngir jukkoom ngir melokaanam ngir aw doxalinam ñun ñii nga xamante ñooy ay rakkam bokk ci ñi nga xamante ñoo gën a tuuti ci njabootu Cheikh Abdou Aziz Bara tey jii bu nekkoon jugoom jug bu nekkoon demal mu dem bu nekkoon jox mu jox ñu lépp loo xamante ni itam wax nañ ko itam ci teg baat lépp itam ngir jëm si Cheikh Abdou Aziz xam nañu yàlla boole ak moom kon nag sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal ci kàttan yàlla ñu Sëriñ Bara nga yàgg ci loolu te ànd ak barke Cheikh Mouhamadou Bara nga yàgg loolu te ànd ak nga ànd ak yow ci liggéey barke Cheikh yow suñu nee ñu wax liñ bëgg عليك سلام الله يا من ما زلا لا اله الا الله واو عليك سلام الله